bismillahi rahmaani rahim bokk yi ci kàttanu yàlla ak ndimbalam ñu dellu si ci seen jataayu texe bi ñuy ànd ak yéen te mooy seen téere bii di min xekami seexul xadim ahmadu bamba xam ngeen ni ñu ngi ci jataayu a soxbatu mooy àndaale wala kàndaale wala kàndoo wala ay ànd tey jii nag dars bi nu andi guddut waaye ak dund la li muy gàtt-gàtt ak dund la képp ko teewlu war ngaa taaraar ci saasi taaraar mooy gerte goo xam ne yënëb ak yënëbut ya baax ak ya baaxut yépp nga ca nga daal di koy taaraar ba la nëb ak la baaxut ak la def mboxos amu ci doom taqaliku la muy doom waaye képp koo xam ne dégg nga dars bi tey war ngaa daal di lay fi saase lay mooy jëlub tame daal di lay taqale la warta ànd jël la nga soxla bàyyi la ca des ndax ku ko defut kat mën na laa jur rëccu gu rëy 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 ëllëg goo xam ne day fekk bay wéy na mbuus kon Sëriñ Tuubaa tey mu ngi ko tuddee masiiru suxbati lillah mooy ànd boo xam ne yàlla tax maanaam ña ànd ci seen boroom lañ jëm ndax nit moom du taxawaalu mukk taxaw nit du ko def moom da ngay dox wii ca kanam mbaa nga dellu gannaaw waaye képp kuy lekk ak a naan ak a dund ak a wir faw nga yëngu waaw da nga yëngu ci lu baax mbaa nga yëngu ci leneen rek faw itam nga jëm ca kanam mbaa nga jëm ci ginnaaw waaye taxaw ma amut kon bu la Sëriñ Tuubaa ne masiiru suxbati lillah maanaam mujjug ànd ngir yàlla danga koy firee mujjug ànd jëm ci yàlla ngaa ñi ànd jëm ci yàlla wa masiiru suxbati li gayrillah maanaam danga koy firee kon mujjug ñi ànd wan yàlla gannaaw ndax association de malfaiteurs am na da ngay dégg ñu koy wax léeg-léeg ci kirimi sunu loi yi la bokk mooy mbooloo mu daje waaye lañuy jublu ca daje ba ak lañuy jublu ci seenu dimbalante mooy def lu baaxut ci askan wi waaw loolu ci saayu rekk la waaye itam noonu la mbooloo di daje ni ko suñu borom wax ci alxuraan di digalante ci lu ñaaw di terante lu baax waaw di diglante ci lu ñaaw di terante lu baax noonu itam la mbooloo daje di diglante ci lu baax di terante lu ñaaw ñooñu nag duñ deñ di gën ñi nga xamante ne bii defuñu loola suñu borom a wax ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas bu mu waxee umma nag mbooloo la waaw ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar waaw du ngeen dañ di gën ak di dox jëm ci yàlla li fekk yéen a ngi digalante ci seen biir ci wiiw di terante ab safaan waaw di terante ab safaan kon ànd ngir yàlla wala ànd jëm ci yàlla am nag mujj ànd wan yàlla gannaaw it am nag mujj kon nag kenn ku ne xoolal tey say ànd kenn ku ne la nga àndeek moom ndax wala taziru waziratun wizra uxraa suñu borom moom du jaawale jëfi kenn ak kenn boo amoon téeméeri nit yoo àndal kenn ku ne la nga àndeek moom rek la suñu borom di jàppe moom la lay fay waaw lu mu bari yàgg ak lu ànd ba yàgg-yàgg ak lu mu bari la ngeen ànd rek la ngeen yéene ci ànd ba rek la leen suñu borom di fay waaw kon loolu nañ ko bàyyi xel baax donte yaa ngi fësal ne naa nga ma tax ñoo ndax bari na lool ci réew mi léegi ànd ak nit ngir leneen ba noppi di ko nëbbu wan nit ñi ne lii tax nu ànd suñu borom nag laa yaxfaa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa moo tax mbooleem téere bi lu defar xol ak lu defar ak roxo ak lu yëkkati jikkoo ba mu kawe ak lu tërbiya rek la ci Sëriñ Tuubaa di wax kon ànd bii bu ko jàppee donc àndub jëmm waaye àndub xol ya dëgg moom la suñu borom di bàyyi xel moom ndax bari waa ne lool ñu ànd te ànduñu tahsabuhum jamii'an wa quluubuhum shattaa yàlla ñu jàngal ci alxuraan nañu yéefar yi ngay gis dañuy saamandaay ñu ànd waaye ànduñu kenn ku ne yaa ngi bëgg sa morom dee ba nga wéet ak li nga xam ne mooy jóge ci xare bi kenn ku ne yaa ngi bëgg sa turu morom suufe ba sa tur yëkkatiku waaye jullit ñi nag muhammadu rasulullahi wallazina maahu ashiddaa'u alal kuffar ruhamaa baynahum taraahum ruk'an sujjaadan yabtaquuna fadlan min allahi wa ridwaana jullit it yàlla nañu kat seen xol yi benn lañu te man yàlla bëgg naa mbooloo mu daje kal bunyaanil marsuus mel ni miir xam nga miir fi ne benn birig bu ne su la neexee nga yëkkati ko teg nee diisut
waaye buñ ko taqalee ak ciment ba mu doon miir soo ci dalee gaañu sa sa ko gaañu léeg-léeg nga dégg sax ñu ne tabax sangam daa mabbu rey aw nit birig yi jàppaloo moo tax waaye wenn birig rek amaana bu mabboon mën naa bañ a rey kenn waaye boo déggee mbooloo dee ci tabax mabbu xamal ne birig ya dajale ñoo tax kon suñu borom daa bëgg lool mbooloo moo xam ne xol ya ànd na duñ réccu mukk itam seen ànd loolu la Sëriñ Tuubaa di jàngale tey kon mooy ànd boo xam ne yàlla tax ak dañoo jëm ci yàlla ak ànd boo xam ne dañoo ànd wan gannaaw yàlla mu wax ne ama isa saxaabta lillahi al ahad bu fekkente ne da ngeen a ànd ngir yàlla moom nga xam ne ahadun mooy kenn ku nekkut ak dara ku wéet cundum moom rek nekk ndax ahadiyatu boo ko su borom tuddee rek mooy bi mu fi nee te bindagut dara xajowut ak dara lurut kennam gi jalalam ji xajowut ak dara waaw kooku mooy al ahad mooy ki fi nekk moom cundum moom kot faqiibul xaal fawsu ma alhamdul abad nee na naanam ga maanaam la muy jur la cay mujj mooy alfawsu texe gu sax dakk ma alhamdi ànd ak sant yàlla xam nga sant yàlla alhamdulilah waa àjjana sax ci lañ ne waaw mooy jaamu yàlla gu dagg moo tax sant gi àjjana sax bala ngeen koo gën a mën a sant dëgg ngeen caa tàbbi yéen ñaar su boobaa la suñu borom dox rek dawaahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salaam wa aaxiru dawaahum anil hamdulillahi rabbil alamin waaw yëmut ci àdduna dong waaye fii ngeen di tàmbalee gis leen neex ba ngeen tàbbi àjjana di gën a sant nag ndax yàlla taxoon ngeen ànd saxaabatul kiram tey ña ngay sant yàlla ci digg àjjana ndax yàlla képp taxoon ñu ànd yàlla leen taxoon di xeex waaye fa tabarakallahu yéefar yi ña ngay ca leneen ñoom waliyaasu billah yàlla nañ ci yàlla musal kon Sëriñ Tuubaa nee na bépp ànd boo xam ne yàlla képp a tax mujj ga de taxe rek la ak sant borom bi subhanahu wa taala abat ba faw kon nag ba ngay tàbbi àjjana dootu dañ ndax boo duggee àjjana sax ngay gën a gis xéewal yoo xam ne maa laa aynu raat wala usun samiat wala qatar ala qalbi basar su boobaa cant ga day gën a matale sëkk te it day gën a mat ndax cantug ruux lay doon su boobaa làmmeñ dana ca tuut jëmm ji sax ak beer ndeeg li ñuy faral def ngir sukkur dana ca tuut waaye cant dëgg lay doon su boobaa boo xam ne ak mushahada lay doon waaye nag aaxiru suxbata li ghayrillah nee na mujjug bépp ànd boo xam ne yàlla taxut dañoo ànd wan gannaaw yàlla inni arjihu ilahi mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un rek la Sëriñ Tuubaa tënk ci waxin wi maanaam baytu wi moo ko attan rek moo tax mu ne inni arjihu ilahi maanaam kenn ku ne sa morom man kat wàcc naa la maa ngi dem ci sama borom man waaw wàcc naa la ndax dañuy rëccu dañuy mujj dem ba xam ne lii jëmut kër waaw balaa booba nag moo tax ma wax ci njëlbéen ne taararal ndax mën naa am balaa booba mu métti ndax masalan bu ma ko doon misaal rek bu fekkente ne da ngeen a dem ba kaso ba génn nga door a xam ne waa ji traiteur la nga ne ko man génn naa ci moom ndax li ma fooga nekkut ci moom fekk na mos nga lu métti te loolu saayir képp la amaana dugg nga sawar ba am fa nangami nawet door a xam ne diw kët fa tabarakallahu sa musiba la suñu borom wax na ci alquran ëllëg yowmal xiyaam dana am waajoo xam ne moom dana ay waay ak a neexoon tey duma jàppe di ab xarit waaw bari na musiba moo xam ne sa xarit la ci dugal bari na musiba moo xamante ne bii sa xarit la ci dugal xarit dana dugal sa morom ci safara waaw ndax kenn ku nekk nga bëgg yonent bi ne yéen bokk fu ngeen nekk bu fekkee ne da ngaa bëgg ku bon di ko topp di ànd ak moom ëllëg fu mu tàbbi nga tàbbi fa waaw ndeysaan moo tax ak a neexoon tey duma jàppi di ab xarit dana am ci pénjam yowmal xiyaam la ko waral mooy diw da lay dugal ci musiba rek yow itam nga war a fipp woo nga war a dellu ci sa borom delluwoo ba mujj rek mu tàbbal la ci kàmbug naar yàlla ñu ca la musal kon nag ab ànd lu mat a seet la bépp ànd boo xam ne xam nga ne kii da lay jegal sa borom gën koo jàpp gën koo fonk koo xamante ne bi dem nga ba xam ne wax dëgg yàlla yokku la pëstéef yokku la mbaax yokku la wiiw bal dalay fàttaloo sa borom subhaanahu wa taala bu ci am kersa bu ci am lenn looy xalaat wacce ko ta dem ndax dara jarut ñàkk borom bi dara dee su ko jëndee bokk dee su ko jëndee ngarit dee su ko jëndee kàndoo dara jarut ñàkk yàlla waaw dara jarut ñàkk yàlla moo tax képp ku mën ak lu mu foor ba ci way jur da ngay dégg léeg-léeg sax ñu wax ko waaw wattaqullah wali walidayn ihsanan na ngeen ragal yàlla da ngeen fonk waajur yi waaye aaya boobu am na limite demal ca sóoratu Luqmaan ba muy dénk doom ja da ko wax ne waaye nag bu fekkante ne say waajur dañ laa digal loo xam ne day mooy sa borom mu ne mu ne ko bu leen topp ca loolu lankal kon loolu lañ koy bàyyi xel nañ bàyyi xel ne
ragal yàlla ba noppi toppi waajur am na limite ci lu gërëm yàlla gërëm ndax toppal waajur dara lurut waajur dafa doon koo xam ni daa wuute yàlla ci yow maanaam ñëw nga ñëw àddina suñu borom da koo sababe ci moom place bu yàlla boobu mu taxaw loola waral yàlla di la ko fonk ngir boo ko fonkee fonk nga yàlla waaye saa yoo la bëggee juyaloog yàlla yàlla ne la ba ko ndax man dong maa màgg dama bëgg sama màgg gi feeñ ci moom léegi nag mu ngi koy nëbb kon nag ba ko lépp na noonu la ginnaaw waajur sax nag nee nañ bu ko topp ci mooy yàlla astika koo xam ne juru la jëndu la nag ànd rek leen boole kon nañuy bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax waaye dama ko wur sa wax nangam ak damaa xamul nu ma koy def ak yooyu yëpp bis boo taxawee sa kanam borom ñu muri jahannam wallahi dootoo am kersa loo ko bëgg wax da nga ko wax ndax fii dëgg rek a teew balaa booba nag kersa gi ne dañ fii kon nag noo ngi wàccee foofu kaddu yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.